M28 News. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ba gën a sell di leen balu xaq di leen baal di leen ndokkeel ci àjjuma ji di sant sunu borom subhanahu wa taala bi mu nu dugalee ci élection yi ñu génn ci jàmm génn ñu ci jàmm ba néewal lépp luñ ci doon ragal mu di aw ay mu di ak xéeroo ŋaayoo ba léegi sunu borom néewal na ko ba Sénégal yi kenn ku ne dellu nga ci sa yitte loolu ñu ngi koy sant sunu borom subhanahu wa taala ndax ku am jàmm moo la jàmmal bokki jullit yi di santaat sunu borom subhanahu wa taala bi nga xamante ne ñi xalaat ci wàllu politique ak di analyser wax nañ ne am nañu bari ñoo xam ne seen vote naqarik jamono ji moo ko waral am nañu bari ñoo xam ne seen vote am lu leen naqari ci yoreenu réew mi wala doxaliinu alalu réew mi moo tax ñu def ko am na ñoo xam ne seen vote xëy na dañoo ànd ci li ñenn ñuy def waaye nag am na ñoo xam ne seen vote moom dañ koo def ndax am na lu ñu bëgg ci seen diine am na lu ñu bëgg ci ñu sàmm ko ci seen diine loolu tax na mu déterminer seen vote loolu nag taxawoon nañ fii di wax ne ak di ñaan bokk jullit yi suñuy defati loolu muy vote nañ ci bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci ay bëgg-bëggam ak i tereem ndax ginnaaw bulletin bi ñoo ko moom ndax li ñu bokk ci réew mi bokk ci ñi moom réew mi kon sañ nañ wane li ñu bëgg ak joxoñ fi ñu bëgg loolu ñu ngi ciy sant yàlla ba ñu baree bari def nañ ko ba tax ñu baree bari ñu ngi bàyyi xel ci ne li jullit ñi bëggoon ñu ëpp ci jullit ñi bëggoon ko wala boog way gëm ñi ëpp ci Sénégal bëggoon ko muy ñu criminaliser wàllu ngóor jigéen te ñu rejeté ko loolu am na ñoo xam ne loolu moo leen naqari ba tax li ñu voté ñu voté ko loolu nag ñu ngi ci sant suñu borom ndax ab jéegalo boo xam ne suñ wéyee ci doxale noonu yaakaar naa feeki at homme politique bu ne da nga bàyyi xel pas-pasu nit ñi da nga bàyyi xel diine yi nit ñi da nga bàyyi xel bëgg-bëggu nit ñi ci li ngay def ndax soo ko defut kat nit ñi moom kenn moomu leen sañ nañoo jëfandikoo carte wi ñu moom ngir wax li ñu bëgg te ab jullit li mu bëgg li ci jiitu mooy lu ko sàmmal pas-pasam ak lu ko sàmmal diineem ak lu ko sàmmal ndigali sunu borom subhanahu wa taala kon yoon wi loolu la du ma ne ñépp ci noonu la ñu voté waaye analyste yu bari wax nañ ne mbirum loi boobu ak mer mu ci jullit ñi mer tax na ñenn ñu baree bari voté ni ñu voté kon loolu day wane ne lu mën a nekk la suñu gisatee lu ñu naqari ci réew mi suñu gisatee kuy doxale lu dul yoon suñu gisatee kuy jalgati alali réew mi suñu gisatee koo xam ne menace la ci sunu mbiru pas-pas wala sunu mbiru diine sañ nañ ko sanctionné ci sunu carte te loolu yaakaar naa bis buñ ko mosee danañ dem ba li ñu bëgg ci réew mi ñu koy am dëgg la am na ñuy wax ne loi bi jëru ko ndax yoonu réew mi yoonal na ba noppi ne acte contre nature mi ngi fi kon jërut ñu ci yokk leneen waaw lu tax loi amoon fi ay loi amoon fi jëm ci viol ay loi amoon fi jëm ci vol de bétail ay loi amoon fi jëm ci kuy jëfandikoo drogue te ñu dem ba mu yàgg ñu ne ah loi yooyu kat dafa woyof nañ ko gën a teengal criminaliser yooyu
ndax yooyu dafa gën a ñaaw wala dafa gën a bon mbirum ngóor jigéen. day mel ne loolu lay nuru, day mel ne dañoo bëgg a wax ne mbirum ngóor jigéen daal woyof na woyof goo xam ne jërut criminalisé ni ko yeneen yooyu niñ ko defee ci yeneen yooyu. te ñun jullit war nañoo xam ne amul lu gën a bon loolu, ndax suñu borom subhanahu wa taala alag na ci xeetu lëmm ngir jëf juñ ko doon jëf. kon nag ñun waruñ ko woyefal, ku ko woyefal it ñun waruñ ko woyefal. dëgg la président wax na ne li fekk mi ngi fiy nekk kenn du changer loi bi, ndax ñu bari ñi ngi koy sàkku ci bitim réew ci moom ngir mu changer loi bi ngir daganal mbirum góor jigéen. loolu dëgg la, loolu manees naa rafet njort ci li mu wax, ndax ab jullit wërta ñaaw njort, waaye ab jullit nag sañ naa ñaw njort. ab jullit sañ naa ñaw njort. ñaw njort mooy lan? mooy lu ñu la wax ci ay kàddu ngay xool ba xam ña ngi koy firndeel ci jëf. loolu mu wax mën naa nekk dëgg, mën nañ ko bañ a daganal feek mi ngi fi nekk, waaye su fi jógee nag suñ demee ba mu yàgg nag te fekk am na luñ doon togg ci suuf loo xam ne ñu ngi ñuy nelawal, jàpp ne suñ ñu waxee loolu rek suñ xel dal ñu nelaw, waaye ñuy togg la ñuy togg ca biir ba xëy yàq ko, duñ ci mënati dara. bëy woy mbuus, ndax dañuy seetaan rek di nelaw ne daal ginnaaw wax na ko kon nañ doyloo waxam rek. déedéet, duñ ñaaw njort ci waxam de, waaye nañu ñaw njort ci waxam, nañu ñaw njort ci waxu ku mën a doon itam. muy dama koy misaal rek ci koo xam ne dafa amu xajam ci këram, njaboot gi ne ko ah xaj bii kat soo ko génnee mën naa matt waa kër gi. mu ne leen déedéet, xaj bi dama koy tëj wutal ko buntu grillage boo xam ne xaj bi du génn ba leen di mën a matt. moom nag bëgg-bëggam mooy walla boog mébétam mooy walla boog jortu na ne xëy na suñ toogee ba mu yàgg muy wéy di yafal xaj bi ba xaj bi am doole, xaj bi mën naa xëy xëy mbëkk grillage ba bunt ba génn matt ñamuy matt, te fekk booba bay wéy na mbuus. kon misaal moomu doy na sëkk ci ne suñu seetaanee yëf yi ñu koy lawal ci télévision, série film yi, di ko woyefalal gone yi, di leen ko baaxalal, di leen ko jàppandalal, di ko def ci réseaux sociaux yi, di ko def ci école yi, ndax xam ngeen ne am nay tentative yoo xam ne dañ koy jéem a dugal ci l'école yi. loolu lépp ab agenda la boo xam ne mën nañ koy def ci suuf ndànk-ndànk, ndax li wolof di wax kuy yor du sëqat, waaye day xëy-xëy rek ne la niip te dootoo ci man dara. kon suñ seetaanee agenda bu ñuy déroulé ci suuf ba ñoom ñu am doole, ëllëg ak si biir mën nañoo xëy-xëy dootuñu leen mënal dara, ndax su boobaa dana fekk ñu am doole ci réew mi, dana fekk ñu bari ci réew mi, dana fekk béy wéy mbuus. kon bokki jullit yi buñ ñaaw njort, waaye nañu ñaw njort di àtte nit ñi ci seen jëf te bañ leen a àtte ci seen wax kese. bokki jullit yi nañuy bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala lu ñuy def, nañ koy fàttaliku ci lu ñuy def, ndax Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu waxoon na ne nañuy fàttaliku sunu borom, ndax sunu borom kat ku ko fàtte daf koo neex, ndax ku mu fàttali boppam dootoo tal dara lu dul moom. mbokki jullit yi nañuy fàttaliku sunu borom ci lu ñuy def. luñ am wér-gi-yaram buñ fuuy ba fàtte sunu borom, ndax kat ku ci am bëñ buy metti wala taab rek sa xel dootu dem ci lenn lu dul sunu borom, sa xel dootu dem ci lenn lu dul metti woowu. mbokki jullit yi bu ñu am alal ba tax ñu bew fàtte sunu borom, nañuy fàttaliku sunu borom ci alal, ndax alal day dem bàyyi la fi wala nga dem bàyyi ko fi. kon lu ñu am alal nañ ci fàttaliku sunu borom, di ci jëf lu baax, di ci def lu baax, di ci fàttaliku néew ji doole yi,
di ci def loo xam ne ëllëg ak si biir suñ fi nekkatut it barke ba ak yiw ba ak tuyaaba ji di ñu fekk fa ñu nekk te ñu moytoo bew ci alal di ci tooñ sunu borom di ci moy yàlla di ci néewal doole ñiñ ko ëpple di leen ko wan loolu ab jullit du ko def nañuy fàttaliku sunu borom suñu amee mbokki jullit yi nañuy fàttaliku sunu borom suñu amee ndomba tànk suñu amee pouvoir suñu amee kàttan suñu amee doole ndax pouvoir kàttan doole sunu borom a koy joxe te day xëy xëy rocci ko walla nga xëy xëy dem bàyyi ko fi du sax mukk nguur ak kàttan sunu borom rekk ko yayoo te bosam rekk ay sax dàkk yeneen yi fi jaar yépp ay kàttan la woon ay doole la woon pouvoir la woon waaye day xëy xëy jeex kon suñu yàlla dénkee ndomba tànk nañ ciy fàttaliku suñu borom subhanahu wa taala di ko jëfe noo xam ne dana ko gërëm moom suñu borom di ci dimbale néew ju doole yi di ci yërëm néew ju doole yi woyafal suñu bopp xam ne lu ñu yàlla nattoo la teg ñu ko ciy jaamoo di ci def loo xam ne intérêt généralu mbooloo mi la di ci def loo xam ne intérêt généralu réew mi la walis intérêt meneen réew walla nit ñu néew kon ni ko Cheikh Saalihu waxe woon radiyallahu anhu nañuy fàttaliku suñu borom bala mu ñoo fàttali boppam mbokki jullit yi lii ci tënk moom laa ne woon naa ko waxtaane ak yéen fàttalikoonte ko ak yéen dénkante ko ak yéen ngir mu man ñoo amal njariñ tey ak ëllëg rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma innaka afuwun raufun rahimun tuhibbul afwa fa'fu anna wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.